màggal gi rafet nañ ci njort ji dafay def na ko ñu ko digale woon mu des na bis bi ci sunu kanam mooy gàmm màggal gi moom dañu ko digaloon di ko def gàmm gi nag da ko daa def ànd ko ñëpp ak jullit ñëpp ñoo ko bokk waaye gàmm gi moom dañuy bisu boppam boo xam ne moom fonk na ko fonk koo xam ne ji bu gën a noppee ci yéen maa ngi koy fàttali buñ jàggee daal bëgg naa ñu fonk ko bu baax a baax a baax ci infaaqu ak sikkuroog jàng xasida yi jàng alxuraan ak infaaqu ay benn yëpp ñoo ko bokk de nga moom ko ne xam ne nañ ko defee mooy ñaan nag ñu def ko ci kaw ndigal Sëñ Tuubaa ak bëggam ko bëggoon waa doxal ko yéene yi ndigal bu loolu ci gàmm ni ñu ko doxee woon ci màggal gi kenn taliwu ko nag wuti wuñ ki nga xam ne dañuy war a ñëw benn barab di ko defee waaye fu ne ña ngi ko fay woote ku ne wooteel boo ma nee boo mënul nga dikkat te ñuy woote fekki leen te ànd ko ak ñoom njàng ma ak infaaq ba ak lépp man rek ci télévision koy def